naan ratatatatat di dajaloo ci mu nekk bisu dekki wa jaa rabbuka keroog la ñuy gis yàlla nag wala malaku ak malaaka yi safan renforant gis leen gis melokaanu jëxëral malaaka bu taxaw day mel ni immeuble bu taxaw seen la ilaha illallah gis benn malaaka bu taxaw mel ni benn immeuble benn gratte-ciel bu taxaw sewet ni sëmm la ilaha illallah te doo xam melokaan bi nu mu mel kenn du ko attan ñu gis nit ñi commencé parce que ñun ñooy njëkk a dekki nit ñi mujj ñi mujjee ñooy njëkk a dekki ñu xeet mujj bi xeej bu mujj bi ñooy njëkk a dekki kon ku ñi mujjee ñëw ñooy njëkk a dee ñooy mujjee dekki nitu Noox yaag nitu Adama yaag ñooña ñooy mujjee dekki yonent bi mooy njëkk a dekki sallallahu alayhi wa sallam shafal qalb ñu dugal ko ci benn genre néegu verre mu tëdd fa di nelaw nit ñi nag commencé soo ko dekki gunóor yeeg fel yeeg matt yeeg mbëtt yeeg ndañ menk yeeg dinosaure yaag yeneen reptilien yi nga xamuloo nag tyrannosaure yaag brontosaure yaag xeetu dinosaure yëpp commencé ressuscité wu nga gis suuf si yëpp nekk benn masse de terre moo tax ñu tuddee ko yowmal xiyaam en réalité du ab taxawaay déedéet temps bi mooy taxaw bu ko defee ci la nit ñi di dajaloo taxaw nga gis rëg-rëg gi mel ni ay naaj bu tàng wi nga gis jant bi dafay suufee dañuy wax ba mel ne luy frôler bopp nit ñi nga gis koo xam ne deru bopp bi day arraché wu ngay seen yuur gi ni mu nekk ndox yuur gi nekk ndox effectivement parce que jant bi ci boppam suñu jant bii nii suuf si nii dina dem benn instant boo xam ne jant bi dafay ñëw ba mel luy frôler suuf si koy jege loolu c'est scientifiquement lu am la loolu ñuy wax ne yow ma xiyam jant bi day ñëw bay laal suuf si scientifiquement c'est prouvé jant bi dina dem ba benn moment day ñëw ba mel luy frôler suuf si c'est dans quelques milliards d'années voire dans quelques millions d'années parce que dafay épuiser ces gaz d'hydrogène dafay def benn inflation moom jant bi danaan bum corps bi nekkoon ci kaw da koy lâché léegi nag day ñëw day avaler Mercure ak Vénus ñëw bay frôler la Terre foofu la yem loolu c'est prouvé scientifiquement moo tax li la wax yonent bi jàngal yow xiyam jant bi di ñëw bay laal kii yi mën nga ko gëm parce que effectivement ci moment boobu nag la ñuy dekki ci tàngaay woowu nga xam ne ay 5000 degrés Celsius la nga xam ne weñ day évaporer seey ci la ñuy dekki nag ñun nit ñi te doo dee parce que du bisu dee la ilaha illallah taxaw nag ci tàngaay woowu rëg-rëg gi mel ni ay nit ñi gis jahanam boo ko séenee ki ko gis day mujj moom sawaay danaan man xam naa ni yàlla duñ dugal fii waaw dañ naan moom xam naa ni yàlla dafa ñuy tiital rek mais duñ dugal fii quand même maanaam lii c'est trop professeur tey nañu war a waxtaane jahannama moo tey du am benn laaj tey moom du ñu am laaj dañuy dem directement rek ci ñi nga xam ni ñoo war a dem jahannama ña fa war a dem ñu war ko waxtaane xam ñun àjjana la jëm ñun waaye ñi war a dem jahannama waxtaane jahannama ak lu mu mel masha allahu taala moo la ñu war a waxtaan mais duñ tëbto rek dem ci jahannama fokk nga ñëw ak ñun ci kii nar a texee di nan lay deewe moom deewi ni ko nar a texee di ak itam bu duggee bàmmeel moom mi kenn nar a texee di bu duggee bàmmeel li muy dund souffrance bi nga xam ne dina ko dund ci biir bàmmeelam ki nar a texee di bu dekkee ëllëg yawmul qiyaama taxawaay bisu penc la mu fay dund ak la mu fay souffrir la tànk muy dem jahannama nag ñu war a dem nag waxtaane jahannama incha allah moo tax foofu la ñuy daal di dugg dama lay bàyyi rek macha allah ñu dugg ci nag macha allahu taala waaw jërëjëf xaaj Njaga xam nga yàlla dafa bind nit dig ñu aljana waaye digge it safara muy beneen phase bi ci yàlla bi ñu mënul comprendre muy beneen phase ci yàlla muy torture ak jahanam parce que yàlla la beauté moom la waaye tamit la terreur moom la wallaay ndeysaan moom mooy la terreur ndeysaan koy léeg-léeg da la koy manifester ci li muy bind ci création bi léeg-léeg mu bind rab woo xam ni daf la bëgg a wan ni la man yàlla capable naa ci ay terreur xawma ba xam nit ñi dinañ bàyyi xel loolu yàlla di bind melokaanu gaynde bind melokaanu segg bind raglu jaan gis nga waaye mu bind ay rab yu ndaw yoo xam ñoo gën a monstrueux gaynde parce que bu ñu amoon taay bi gaynde am di nga xam ni kon du baax lu mel ni ay soccantal ay bukk yenn xeetu rab yi sew sewaan yooyu di nga ci gis
gis rab yoo xam ne ay véritable monstre lañ. puissance bi ñu am mën nañu yëkkati plus 100 fois seen poids attan nañ ko. ça veut dire que ni ñoom force bi ñu am bu fekkoon yàlla daf leen defoon ñu am taille bu rëy toll ni gaynde. kon du baax. jiit donc yàlla c'est la terreur yàlla daf ko am la peur l'atrocité am na ko parce que fokk mu pour mu doon yàlla fokk mu am lépp nag quand même. yàlla mënut a nekk mbaaxu kese rek xéewali kese rek laabiru kese xamuñu ni kon existence su leneen am na kon du ñu xam existence am. waaye nag nee na loolu dama ko denc pour ñi nga xam dañoo weddi yàlla. jeex na maa ngi leen di wattuloo safara si nga xam ni binduma ko lu dul ñi nga xam ni dañoo weddi yàlla. moo tax dem jahannama yóbbu yàlla nañ ci yàlla musal. waaye xam nga njëkk a xaalis nit bu dundee ci ni neexul yàlla ba war a génn àddina te yërmande yàlla dabu ko foofu mooy premier instant yi muy commencé découvrir lan mooy mbugal dëgg au vrai sens du terme. sukuraatam la koy xamee ndax foofu bu malaaka yi ñëwee di dindi si ruux gi melokaanu jëmm yi muy gis gi mu leen di gis mën naa sauter sa xol bi mu génn maanaam sa xol mën naa tëb génn ci sa gorge bi sa ruux mën naa sauter comme disjoncteur bu sauter comme courant bu sauter taf loolu ndax melokaan yu raglu yooyu nit mënu ko imaginer moom la nit di jàkkaar loolu instant bi muy bëgg a génn àddina moom la lay wax ni bis bu nga xamante ni si ruux ga yéeg na kallaa izaa balagati taraaqi wa qiila man raaqi wa zanna annahu firaaq wa tafata saaq bi shaaqi ilaa rabbika mashaaq ni bis bu nga xamante ni si xëcc nañu ruux gi ba mu détaché wu ci baaraam yi parce que bu ñu jàppee ci ruux gi bu mawti ñëwee xëcc ci ruux gi fii di ko xëcc di ko arraché da koy arraché da koy xëtt xam nga ruux énergie la boo xam dañ ko nuyee dañ ko nas ci bépp atome ci sa yaram bépp particule bépp atome bu nekk ci sa yaram dañ ko cee nosé tànk léegi bu ñu ñëwee di ko dindi ci yéefar bi dañ koy xëtt maanaam dañ koy arraché moo tax muy yëg benn douleur da ngay gis sidit yi day jóg si di bopp bi kanam gi day jóg ba saag mu taxaw gis mu nooyi waaw malaaka bi mooy taxaw bàyyi ko mu souffrir noonu ba saag mu xëccaat gis mu nekkaat ci benn crise di gonfler di tourner di wiñaaru sidit yi jóg ba saag mu njëkk taxawaat noonu lañ koy def mais bu ko xëccee ci baaraam yi ngay njëkk a lâché baaraam yi tànk yi foofu la njëkk a détaché woo muy xëtt di ñëw nag muy xëcc muy buddi muy ñëw ba agsi ci ndigg li ba agsi ci dënn bi nga gis tànk yi sedd moo tax wa tafata saaqu bi saaq wallaahi ilaa rabbika yawma isin yàlla c'est fini moom tey ji moom ca boromam rek jëm malheureusement wala saddaqa wala salla walakin kazaba wa tawalla wallaahi suma zahaba ila ahlihi yatamatta yàlla ni ko nag awlaa lak fa awlaa pertaange ñeel na la ñàkk torox nga mu dellu ni ko pertaange alkaange dëgg ñeel na la te torox nga yow ki dee ci kéefar awlaa lak fa awlaa summa awlaa lak fa awlaa noonu lañ koy détaché instant boobu lay ñaan yàlla may ma ñetti fan rek ma def bépp jaamu bu ma deful woon dinaa julli dinaa woor danaa zakat danaa saraxe yàlla ni ko je suis désolé c'est trop tard parce que moment bii mënutuñ ko retourné waat temps bi ma la mayoon pour nga dund ko jeex na amatoo une seconde chance amul su dem ba war a dee c'est dee jot na da ngay dee rek bu ko defee nag ci la malaaka yi ñëw ak seen i torture ay matériel de torture yu ñu yor fas ko yéenee torturer di ko wan këram jahannama ni ko gaawal fee nga jëm fee nga ñibbi mu tàqali koog sago mais mënul dara ci lii mu tey fokk mu dem ñu buddi ruux gi génnee ko fas ko yéenee na ko yóbbu ca barzaq ca fa mu war a dundee souffrance bi. te xool yàlla bu malaaka yi bu ñu xëccee ba tolloog dënd bi. daan leen taxaw leen may wa. waaw may leen ma foofu ma bàkku fi. waaw daal di acca ñi mën a fas nañ fas. waaw ñi mën a sunguf nañ sunguf. waaw médecin yi pikiir. waaw samp leen biteel ba xam mën ngeen ci dara am déet. dem rek. ana docteur bi. ana sëriñ bi mën a ñaan. ana waa ji bare xalaat ki pexe. ana borom sunguf si dara. amul solution dee. amul xam-xam.
dee rek mais da koy leer ni moom c'est fini dafay dee moom kii dee. moom xam na ko xam na ni c'est fini ñi ko wër nag dina dégg seen coow waaye moom xam na ni jeex na. mais dina dégg seen coow. dina dégg seen coow parce que deewagul instant boobu mën nay dégg seen coow waaye di dégg ñaan woo la médecin bi woo la sëriñ bi woo la borom sunguf si woo la ñaankat bi ku nekk ñëw def say pexe mais xam na ni sa waay li ngeen def amul njëriñ. c'est fini parce que li mu gis moom xam na ni lii du caaxaan. li mu jànkoonteel moo tax sama waajur dana wax naan bu ngeen gisee nit muy génn àddina nee na ngeen gis ko muy aj ba di ci kaw di xiini ñaanal leen ko. xam ni gis na lu ko neex. nee na bu ngeen ko gisee muy mel kuy reeni ci mel kuy muuñ di xoole nii ba tey ñaanal leen ko xam ni gis na lu ko neex. waaye leen bu ngeen ko gisee muy dëpp kanam gi mel ni kuy daw ñaanal leen ko te xam ni gis na lu mu ragal. fa la nit di gisee melokaanu malaayika dëggantaan au vrai sens du terme te loolu nit ñu ko attan malaakam souffrance laa wax. bu dee malaaka bànneex boo ko gisee da ngay bég. waaye bu dee malaaka mbugal boo ko gisee non da nga naan lii. day tàggu sago. dem safaraa ko tane. loolu ngay foog gis bu ñu koy gis. loolu la ñuy buddee ruux nit kooku mu conscient njëg mu jëme fa bëcc mu génn àddina bis ni ko tey. dootul dox ci mbedd yi ci kaw suuf si c'est fini dootul dox ci kaw suuf si ci mbedd yi. jeex na dootul toog midi jant dootu ko tiim. jeex na ci moom dootul teg boolu añ naan dafay añ. wala mu tëdd di nelaw naan day xalaat yeewu suba. jeex na ci moom est-ce que di nga wàcc. li nga doon tuddee existence. yooyu génn nga ci mënutoo cee bokk. dootoo xam dund ñam lekk jeex na ci yow. dox ci kaw suuf si jeex na ci yow. tànk poto ndox naan jeex na ci yow. tëdd di nelaw jeex na ci yow. fi nga jëm yooyu yëpp amu fa. amatul jant bu lay tiim. amatul suuf sooy dox. amatul ñam wooy lekk. amatul ngelaw looy nooyi amatul nit ñooy waxtaanal. génn nga àddina définitivement. bu ko defee bu ñu yóbboo ruux gi ci barzaq. dafa am fu ñu koy xëcc ci ay chambre gazelle fu mel ni ay chambre gazelle la. d'ailleurs mas naa dégg benn xale bu gént ndaw soo xam ni dafa dugg ci yenn kuréel yi nga xam ne kuréelu seytaane la. ndaw si dafa dugg ci kuréel yooyu. ginnaaw gi bi ndaw si deewee mu gént gis ko ndaw si nekk ci benn chambre gazée mu nekk ci benn néeg boo xam dañ koy gazé quoi muy regretté nag yi mu doon dund waaye lu doy waar la. moo tax yonent bi dafa wax ni ki nga xamante ni si dafa sàggane julli. waxul ki dul julli de. xam nga yàlla daf ne wala saddaxa wala salla. saraxewul julliwul. waaye yamu ca walakin kazaba wa tawalla dafa weddi. pour nga gis importance julli. yonent bi daf ni ki sàggane julli waxul ko dul julli. nee na ki sàggane julli kanamam dañ ciy dindi leerug jullikat. nga xam ne daf ciy dañ. nga xam ne doo xool kanam gi xam ne kii jullikat la. te nee na wërsëgam du barkeel même bu doon yor ay milliards it foo ko fekk day am ay jafe-jafe. wërsëgam du barkeel. te nee na dund gu baree xat-xat lay dund. foo ko fekk day nekk ci ay fitna ki xat-xatu xol bu tàng. donte nañu yëg lépp nag ci yàlla. mu ne waaye bis buy dee mar naan bu méttee métti lay deewaale. nee na donte dañ ko doon jox géej ci àddina bi yëpp mu koy naan. du mar wu métti moo koy rey mar moo koy rey. nee na bu ñu ñëwee bu deewee ba ñu dugal ko ci biir suuf. nee na suuf dana ko tànc ba faari càmmoñ yi bënn wetoog ndeyjoor gi. allahu akbar. xam nga loolu du nekk ci biir suuf si nii. ca fa mu nekk la ci barzaq. pour nit ñi bañ ko déggee mais métaphore bi la lay wax rek. dugal nañu ci biir suuf mais ki ñu suul ci biir bàmmeel nekkatul fii nga ko tëral moom ruuxam ma nga ca barzaq. waaye fa lay dund nag bàmmeelam fa mu nekk ca barzaq mooy mel ni ci moom bàmmeel. d'accord est-ce que comprendre nga. fa lay dund bàmmeelam. mu ne suuf dana ko tànc pour nit ki ko kiy déglu comprendre fi muy waxee. dana ko tànc ba faari càmmoñ yi bënn wetoog ndeyjoor gi. faaru ndeyjoor gi bënn wetoog càmmoñ gi maanaam dañu ko tànc yu méttee métti. ba faaru ndeyjoor gi bënn yu daje ba rombante nii ba croisé. la ilaha illallah. maanaam ca fa mu nekk ci ruux waaye nekkul ci physiquement ci faar gi fii ci fi mu tëdd ci bàmmeel. nee na bu ko defee dana ko fa fekk benn malaayka boo xam ne buy ñëw bruit bi muy def dafay mel ni moom ay yaxam dafay toj ndax bruit bi muy def muy ñëw. la ilaha illallah. bu ñëwee ba agsi tiim ko buy wax gémmiñ nga safara moo cay génn safara si da koy lakk. mu koy wax naan ko man jaam laa boo xam ni sa boroom moo ma yebal ci yow nee na naa commencé ci wax yu julli suba di la dóor ba tisbaar
leen su ma ci paree naa commencé tisbaar di la dóor ba tàkkusaan leen su ma ci paree naa tàkkusaan di la dóor ba timis su ma ci paree naa commencé timis di la dóor ba gee su ma ci paree naa commencé gee di la dóoraat ba suba mu nekkoon dóor yoo xam ne du am taxaw waaye yar yi muy dóor waa ji dafay mel ni ay câble yoo xam ne dafa dem ba nekk weñ gu xonq bu ko dóoree day dugg ci biir chair bi mu arraché xëcc dóor yooyu lay saxoog moom du ko teg di ba yomal xiyam moo tax moom ki nekk ci biir bàmmeel bi danaa naa dekkite dem safara dekki dem safara mu koy dàqal bàmmeel dekkite dem safara parce que il est convaincu que ni dem safara moo tane li mu nekkee nii loolu la ñuy gëm ñoom ñeent ci biir bàmmeel bi wax nañ dekkite dem safara nañ dekki dem safara mu jeex nañ dekki dem safara mu jeex te moo ne safara gën a métti li nekk xam bis bu gisee safara day foog da doon nelaw la ilaha illallah est-ce que dégg li ma la wax yàlla na yàlla musal waaw kay bis bu gisee jahanama day foog ni da doon nelaw dafay arraché wu dañ souffrance bi mu dund ci bàmmeel day seey mel ni musta ab ba day foog dara ba daan kan moo ma yee sama nelaw yi ñu ne ko nelawoo woon dañ la doon mbugal la ilaha illallah mu ne déedéet dama doon nelaw waxuma bu ci duggee de bu ko gisee laa wax bu gisee te duggagul noonu la nit ki di nekk ci biir bàmmeel sax ci loolu 10 000 ans depuis 1400 ans nit a ngi ci biir bàmmeel ñu koy mbugal junni at ñu ci biir bàmmeel ñu koy mbugal bu la xam gis boo ko mbaaw juróomi téeméeri at ñetti téeméeri at juróom benn téeméeri at nit kaa ngi ko ci biir bàmmeel ñu koy mbugal mu xam ne amul arrêt amul pause ba yowmal xiyaam bisu dekki ba yàlla soog ni xaaral ma dekkil kon aji dee ji comme ginnaaw àddina tukki na ba ñëpp dee jaga àddina tukki na ci suuf si la ñuy dekkee minha xalaqnaakum wa fiiha tu'iidukum wa minha tuxrijukum taaratan uxra kon ci suuf si ngay dekkee kon leer na suuf si buñ ci nekkee ba àddina yàlla tukkal ko dañuy toog ay millions d'années suuf si continuer di dee ndànk-ndànk garab gi dee géej gi di seey di évaporer ba jeex tàkk ba ndox amatul ci kaw suuf si ndox yi woon ci biir suuf si ñeer ba jeex tàkk ndax tàngaay wi ay at yu bari la ay at yu bare bare la mën na nekk ay millions d'années waaye ñun ci ñi dee dafay mel ni ci ñoom tëdd nelaw yeewu suba noonu rek lay mel ci ñoom fekk ay millions d'années la xam nga asxaabul kahfi ba ñu nelawee ñetti téeméeri at bi ñu yeewoo dañuy ñu ne xanaa démb lañu fi tëdd nelaw ñu ngi genn wàllu suba noonu nag lay mel ci ñi nekk barzaq bis bu àdduna tukkee noonu lay mel ci nit ñi day mel nit ñi dañoo nelaw rek yeewu rek mu nekk yomal xew fekk def nañu ay millions d'années bu ñu defee noonu suuf si dem ba jeex tàkk garab amatu fi garab nekkatu fi benn particule ñax saxatul ci kaw suuf si lépp beñ bu wow koŋ wala comme désertu Sahara bu tàng jër nga xam ne day dem ay milliers de 5000 degrés Celsius la koy egg su tàngaay bi day egg foofu weñ ñi fi nekkoon weñ ñi dañoo évaporer ñeer nañ ba jeex ba dem tàkk jeex suuf si amatul dara léegi lépp dee na kon la mën naa lay faat wallaay lépp dee na yàlla nag soog a indi ndoxam bi nga xam ne mooy indi dekki ndox boobu moom lay taw ci kaw suuf si benn ndox bu ritax lay doon ndox boobu bu laalee benn particule organique benn micro-organique bu mu laal dafay commencer régénérer wu naan ratatatatat di dellu si waat fekk na boobu nit ñi gàncax gi lépp décomposé na ba nekk poussière lépp nekk na poussière nekk suuf yax sax desitu fi yaxu nit dafa ko gisati yax yi sax seey nañ waaye nag ay particules organiques yi jógee ci yaxi nit ñi ak mbóot yi ak fel ya ñi ngi fi jaxasoog suuf si liquide boobu bu dalee lu mu laal rek te fépp lay laal suuf si yëpp lay matale lu mu lépp lu doon dund rek dana commencé waat régénéré wu waat naan ratatatatat di dajaloo ji mu nekk bisu dekki wa jaa rabbuka keroog la ñuy gis yàlla nag wala malaku ak malaaka yi safan renforant gis leen gis melokaanu jëxërët malaaka bu taxaw day mel ni immeuble bu taxaw sawet la ilaha illallah gis benn malaaka bu taxaw mel ni benn immeuble benn gratte-ciel bu taxaw sawet ni sëmm la ilaha illallah te doo xam melokaan bi ni mu mel kenn du ko attan
ñu gis nit ñi commencé parce que ñun ñooy njëkk a dekki nit ñi mujj. ñi mujjee ñooy njëkk a dekki. ñu mujj ñu xeet bu mujj bi. xeet bu mujj bi ñooy njëkk a dekki. kon ku ñi mujjee ñëw di mujjee ñëw. ñooñu ñu njëkk a dee ñooy mujjee dekki. nitu Noox yaag nitu Adama yaag ñooña ñooy mujjee dekki yonent bi mooy njëkk a dekki. sallallahu alayhi wa sallam. shafal qalb. ñu dugal ko ci benn genre néegu verre mu tëdd fa di nelaw nit ñi nag commencé soog a dekki gunóor yeeg fel yeeg matt yeeg mbëtt yeeg ndañ menk yeeg dinosaures yaag yeneen reptiliens yi nga xamuloo nag tyrannosaures yaag brontosaures yaag xeetu dinosaures yëpp commencé ressuscité wu nga gis suuf si yëpp nekk benn masse de terre. moo tax ñu tuddee ko yawmal qiyaam. en réalité du ab taxawaay. déedéet temps bi mooy taxaw. temps bi mooy taxaw waaye bis bu bisu toogaay la. du nekk bisu taxawaay. wa tara kullu ummatin jaasiatin. kullu ummatin tud'u ila kitaabiha. wa tara kullu ummatin jaasia. xam nga toogaay boobu. toogaayu suuf la. liñ ma si joto wan waxuma damaa dem safara de man foofu naa leen bàyyi yéen ngeen def rek man dafa am lu ñu ma si demuma fa dama ñu yor rek si gént dañ ma ko wan rek si gént. Cheikh Omar sama laaj sama lu ngeen waxtaan tamit ko jahannama. yéen ñaar kan moo ci mos a dem jahannama. man du man de. man de demuma man daal liñ ma si wan yéen moom mën naa leen ngeen dem visité ñëw nettali. xanaa ñu bàyyi Issa mu dem. waaw kay dem visité ko ñëwaat. waaye man moom liñ ma si wan dañuy toogaayu suuf mais toog boo xam da ngay teg say fes li def ñi say oom comprendre nga façon toog bi ma wax. nga toog say fes nii ci suuf lem ni say oom crochet ni say loxo. tànk yi du laal suuf. waaw tànk yi du laal suuf. day jóg non day tegu ci suuf. day tegu suuf. waaw comme nii rek mooy toog comme nii. d'accord comprendre naa li nga wax. toogaay bi voilà noonu la ñuy toogee boobu ma gisee bokk ay milliards de personnes laa gis mais ñëpp noonu lañ toogee ci naaj bi tàng jër. moo tax ma comprendre kullu ummatin boobu mu wax wa tara kullu ummatin jaasiya. kullu ummatin tud'u ila kitaabiha. xam nga jour boobu nag la ñuy war a dekki war a nekk mooy li la yàlla di wax ci suratu xamar yi. fatawalla anhum yawma yad'u daa'i ila shay'in nukur. xusan absaaru yaxruju min al ajdaasi ka annahum jaraadun muntasir. muhtahiina ila daa'i yaqulu al kaafiriina haazaa yawmun ashir. waaw wallaahi fatawalla anhum na nga dëddul yow waa ji bis bi nga xamante ni si aji wootekat ba mooy malaaka bi woon nit ñi yéen aji dee yi dekki leen. mel ni ay soccet. la ilaha bis bi mu wootee yenn ci barab bu jege ñu koy dégg ñëpp dégg ko ni fojjat nee na bu boobaa kanam dana sëkk. ay kanam dana lëndëm waaw. xusaan absaaru yaxruju min al ajdaas nga gis nit ñi di génn ci biir suuf si. ka annahum comme ay njéeréer. ni ñuy boqeekoo ci biir suuf si di tasaaroo. loolu la yàlla wax comme ay njéeréer. ka annahum jaraadun muntasir. muhtahiina ila daaxi wuy ji wootekat bi parce que kenn du nangoo taxawàllu ki ni dikk leen ñëppay daw jëm fa. wuy ji rek waaw wuy ji rek. bu boobaa nag la yéefar bi di wax ni xaaza yawmun ashir saway bisa ngi nii bis bu tarwaay tey. waaw bis bu méttee ngi nii. waaw. bu ko defee njaga noonu la nit ñi di dekkee génn taxaw yomal xiyaam nga gis nit ñi def ay kuréel def ay mbooroo wala wa tara kullu ummatin jaasiyatin kullu ummatin tud'u ila kitaabiha mboor xeet wu ne maanaam ñooñu téere wu ne ñu woowee ne yéen ñooñu alquran yéen ñooñu saboor. kenn wuy ci sa téere. wuy ci seen téere dañ leen di woowee. kenn ku nekk sa téere la ñuy àtte. sa téere lañ lay àtte. waaw. ku nekk ñi dundoon jamono boobu yonent yàlla Moussa téere yonent yàlla Moussa lañ leen di àtte. ndax toppoon nañ ko ndax gëmoon nañ ko mën nañ defoon seen téere et cetera yooyu ñu alxuraan bu boobaa duñ taxaw ñun yéen ñooñu sunna ñëw leen ñu àtte leen ci sunna du am. ñooñu alxuraan la ñuy wax. ñooñu alxuraan la ñuy wax. yéen ñu toppoon alxuraan. kaay leen ndax toppoon ngeen alxuraan duñu leen laaj ndax toppoon ngeen sunna
kenn du la ko laaj. ñu bàyyi ci xel. pour ñu am xel tuuti. waaw dëgg ñu dese tuuti xel bokk. ndeysaan pour ñu dese tuuti xel. ndeysaan. waaw. wa tara kullu ummatin jaasiyatun kulluhum tud'u ila kitaabiha. ñu woowee leen seen téere kenn du leen woowee ban xadis wala ñooñu sunna. donte ni sunna baax na. donte ni sunna lu baax la waaye nag deuxième position la alxuraan da woon mooy priorité. alxuraan mooy jiitu kon nit ki booy topp da ngay topp alxuraan ba pare soog cee teg sunna. waaye doo dikk rek yenn naan sunna rek buñ ne la alxuraan nga lànk naan sunna loolu kenn xamul lu mu doon. nga baal ma nag ci yooyu ma ci dugalaale. waaye macha allah noonu lay demee bu ko defee ci la nit ñi di dajaloo taxaw nga gis rëg-rëg gi mel ni ay naaj bu tàng wi. nga gis jant bi dafay suufee dañuy wax ba mel ne luy frôler bopp nit ñi. nga gis koo xam ne deru bopp bi day arraché wu ngay seen yuur gi ni mu nekk ndox. yuur gi nekk ndox effectivement parce que jant bi ci boppam suñu jant bii nii. suuf si nii dina dem benn instant boo xam ne jant bi dafay ñëw ba mel luy frôler suuf si. koy jege loolu c'est scientifiquement lu am la. loolu ñuy wax ne yow ma xam jant bi day ñëw bay laal suuf si. scientifiquement c'est prouvé jant bi dina dem ba benn moment day ñëw ba mel luy frôler suuf si. c'est dans quelques milliards d'années voire dans quelques millions d'années. parce que dafay épuiser ces gaz d'hydrogène dafay def benn inflation moom jant bi te naan dum corps bi nekkoon ci kaw da koy lâché léegi nag day ñëw day avaler Mercure ak Vénus ñëw bay frôler la Terre foofu la yem. loolu c'est prouvé scientifiquement moo tax li la yóbbal li ñu la wax yonent bi jàngal yóbbal xiyam jant bi di ñëw bay laal kii yi mën nga ko gëm. parce que effectivement ci moment boobu nag la ñuy dekki. ci tàngaay woowu nga xam ne ay 5000 degrés Celsius la nga xam ne weñ day évaporer seey ci la ñuy dekki nag ñun nit ñi te doo dee parce que du bisu dee. la ilaha illallah. taxaw nag ci tàngaay woowu rëg-rëg gi mel ni ay nit ñi gis jahannam boo ko séenee ki ko gis day mujj moom sawaay danaan man xam naa ni yàlla duñ dugal fii. boo fi dugal waaw dañ naan moom xam naa ne yàlla dafa ñu tiital rek mais duñ dugal fii quand même maanaam lii c'est trop pour que yàlla duñ fi dugal ñoom yéefari seen bopp dañ naan non xam naa yàlla duñ dugal safara quoi peut-être daf ñuy kii nii rek daf ñuy xëbal mais quand même duñu dugal fii quand même parce que gis nga loo xam ne pour yow lii jéggi na day wa jaaduwul ëpp na ak lu ñu mën a def lii jaaduwul juróom-ñaari jahanama yëpp xam nga safara dafa def ay anneaux jahanama safara ay anneaux la def ay cercle benn couche beneen bi ñëw gën a suufe beneen bi ñëw gën a suufe comme si ku lu def benn genre day nekk benn genre tourbillon genre teen la quoi comme genre teen waaw kay comme genre teen boo xam ne nag lu muy dem rek muy gën a ndaw ay couche la première partie bi day def ñee deuxième partie bi ñëw muy xam nga juróom-ñaari jahanama yooyu safara yi jahanama lazza utama saayir saxar ak aawiya defe naa juróom-ñaari jahanama yooyu la safara yooyu am ñu wax ne que aawiya moo gën a suufe ci safara yi ñu wax ne aawiya ne fa la xam nga waylun fa waylun li nangam waylun xur dañu benn xur la bu nekk ci biir jahanama moo gën a lëndëm boo fa demee foofu dafa lëndëm parce que effectivement trou bi buy dem au fur et à mesure lu mel ni ab teen day dem day lëndëm day mujj lëndëm mais safara moo fa nekk mais dafay mujj mel ni ak lëndëm ci ñoom léegi nag nit ñi boobu lan la ñuy taxawee yomal xiyam yàlla fas yéene àtte ana ñan ñoo nar a dem jahannama ak ñan ñoo nar a dem fas yéene aljanna nit ñi duñu dese tubéy doo dese mbubb waaye kenn du xool kenn du lijjanti kenn ñu ne da ngay gis ku yoroon liir buy nàmp sànni ko da ngay yor liir buy nàmp sànni ko da ngay gis koo xamante ni si bu gisee ay waajuram day daw parce que mi ngi ragal ni àq ameel na leen ko mu nekk bis boo xamante ni si kenn du ko delloo ginnaaw temps bi dafay figé wu jant bi fi mu taxaw noonu fa la taxaw rek tàngaay yu mel noonu du am heure temps bi di dem non day figé day taxaw benn place mu nekk yawmal qiyaam ndax bisu taxawaay la bis boo xam ne temps s'arrête waaye nit ñi ñoom dañuy rëf yi dañuy raam dañuy fëlëx ñiy dugg ñiy taxaw ñu la ñuy jonkan fee fu waay xam jëm fa
ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal te di ñaan te abonné ci chaîne bii di Anbiya TV ngir suñu benn vidéo ba la rëcc. nga gis nit ñi taxaw jinne yi wër leen jinne yi malaayika yi wër leen waaye dana fekk Yaxjuuj ak Maxjuuj tamit ak yeneen xeeti jinne yu dul jeex da nga leen di gis jaxratan da ngay gis ponkalum jinne muy pat-pati di lox tiit di lox yow jinne ji nga daan gis di jombi da ngay gis jinne ji di pat-pati lox laa ilaaha illallah. am na koy nettali nee na da ngay waxtaanee saxaaba yonent boobu nga xam ni. dafa ragaloon jinne. waaw ba fa jinne yi sàcc ko yóbbu. waaw bu ko soxna si gunge bu mu tuuri ndox. waaw ci guddi gi. mu di ko tuddee ne këf ko. waaw. mu ni ko coppite yóbbu ko mais loolu moom mënu ko muñ. këf ko mu ni ko cëfit kay. ndeysaan góor gu baax la woon góor googu. moo doon ci ndeysaan mu tuddati sax moom góor gu baax la ku bokkoon na ci ñi man alxuraan. ndeysaan bokkoon na ci ñi mokkal alxuraan waaye dafa ragaloon guddi waaye boobu yàlla daf ko bëgg a def mu nekk messager ci jinne yi. xam nga yàlla dafay dajale ay mbir. dafa ragal jinne dafa ragal guddi ba ragal guddi koo gis rek ragal jinne tax souvent dafa ragal jinne mais yàlla bëgg ko def moom foofu mu nekk messager. ci jinne ya mu jàngale jinne yi. fa lay doxee moom dootoo ñeme jinne ba faaw. moom fa lay doxee moom ñeme jinne ba faaw. dootu ko ragalati ku dem ba ca dëkku jinne yi ni fa fàng. ba di leen jàngal. ragal naa ni yow kii ragalati jinne yow dootoo ci bokk. dëgg. waaye ndeysaan noonu la nit ñi di taxawee yomal xiyaam ñu commencé àtte bi nag jugement bi taxaw. raj loo ji xam nga anneau yi taxaw nii nga gis mbooloo yi taxaw ñi war a traverser Chiraat foule bi taxaw. nee nañ foofu danañ wax ni yonent bi dana taxaw ak xeetam. yàlla ni yonent bi looy xaar pour traverser yaag sa xeet. mu ni ko ñun kat dañoo xamul nu ñuy def ba traverser. mu ni ko xanaa amule noonu ay jàkka. c'est dégg njaga. mu ni ko ah kay. mu ni ko ñu doon dugg ci julli ci jàkka yi nañ dugg ci jàkka yi. waaw. kaaba gi ñëw nekk comme bopp train. jàkka yi ci àddina bi yëpp ñu lonk ko ci kaaba gi traversé ak ñoom ñu doon julli ci jàkka ya dem dugg ci biir jàkka ya kaaba gi traversé ak ñoom Chiraat am na ñoo xam noonu la ñuy traversé Chiraat ci seen biir jàkka yi lañu dugg mel ni ñu nekk ci train ñu traversé mu jàllale leen am na ñoo xam ne dëgg la ñoom ñooy jàll ak seen tànki bopp ne ci naan rëg tañax tañax di kër yi mais quand même jàll am ñu bare ñoo xam dañuy wadd ñoom biir jahanama am ñoo xam ne dañuy am ay waruwaay yu ñu yëg mu traversé leen am ñoo xam ne malaaka moo leen di këf naaw ak ñoom am ñoo xam ne ñoom seen bopp ñooy naaw jéggi Chiraat ku nekk ak tolluwaayam am ñoo xam ne ñoom ñooy naaw jéggi Chiraat ñu sax laal am ñoo xam malaaka leen di fëkk jéggi ak ñoom Chiraat am ñoo xam ne ay waruwakaay la ñuy jël am ñoo xam ne ca jàkka yi la ñuy dugg ca train ya duñu mel ni ñu toog ci ay métro. mu jàllale leen. mu jàll ak ñoom fépp lu ñu sentir sax ni romb na ci malaaka yi ñoo leen di jàllale. jawaaduhum kawaa'idal malaa'iki ala siraati minnatan lil maaliki sama Cheikh Hadj Malick. wallaahi sa soppi bi loolu la wax. wallaahi. waaw nee na waa njabootu Cheikh Tidiane radiyallaahu anhu ñoom ci jogree malaaka yi la ñuy jaar. ñoo leen di teg ci seen i mbagg. wallaay ndeysaan yóbbu leen. ndeysaan. naaw ak ñoom parce que nit ki nar a texee bu dekkee rek. dafay gis benn cortège bu taxaw di ko xaar. cortège. am na ñoo xam ne cortège mooy taxaw di leen xaar. di jàllale. di daan bokk ci suuf si rek ñu ni ko sëriñ bi yow bul xalaat dara tu n'as rien à craindre. ñu ñoo àndoon ak yow ci àddina xam nañ sa lépp. ndeysaan yéegal fii nga yéeg ci benn genre avion am cortège yu malaaka yi bu la topp. ngay dem jëm Arash. nit ci di ko gis nii xam nga jour boobu. distance yi dafay mel ni interplanétaire. Arash nekkul ci même suuf bi ñuy nekk da ci beneen planète la ci beneen univers la. suuf si avant ñu koy yóbbu ci ardu Zemzem. xam fi la ñuy dekkee ba pare. nekk ci situation yu difficile yooyu. mais il faut que ñu yóbbu ñu ardu Zemzem. parce que léegi univers bi yàlla daf ko war a détruire. bu ñu indee nag ci ardu Zemzem. ñu taxaw ci nit ñëpp ñu kiiti suuf bii dem ci kaw suuf boobu taxaw fa nag fa la yàlla di soog a tukkale àddina. tukkal àddina bi ngay dégg moo tax di nga dégg njëga ma naan laan li ngay dégg ñu naan bis bu àddina di tukki bis géej gi débordé. asamaan si tijjeeku. biddeew yi jaar fii
yooyu yëpp dara amu ci bis bu àdduna tukki yooyu yëpp dara du ci am. ah bon déedéet c'est faux. loolu ñu yàgg nañ koy dégg. yooyu nga yàgg dëgg ba amul àdduna buy tukki dara du xew. nam la ko waxee ci sortu Yaasin. moo ci am fee benn yuuxu xaaj lépp xandang benn malaaka mooy yuuxu rek ñëpp ni sarax. dara dootul nekk. dara dootul nekk léegi nag événement yooyu ngay dégg nag. alxuraan di la ko wax. iza samaawun shaqat wa azinat li rabbiha wa uqat iza samaawun fatarat wa iza alkawaakibu intasarat iza shamsu kuwirat iza nujumu kadarat yooyu ngay dégg événement bi ko wax. wa iza albihaaru fujirat wa iza nufuusu zuwijat wa iza almawuudatu su'ilat bi ayyi zanbin qutilat yooyu yëpp ngay dégg. bu ñu dekkee ba pare lay am. te yooyu ñëpp a koy fekke ñu jëkk ña ak ñu mujj ñi ñëpp a koy fekk xam nga àdduna bu doon tugg ci façon boobu. kon ñu fi mujj rek koy fekk kon loolu yàlla di wax bis bu asamaan sax tijjee ko ak suuf si jaar fii géej gi jaar na le kon boobaa ñooñu rek koy fekke waaw dëgg. mais lii nag moom ñëpp a koy assister taxaw nag mu commencé le big rip loolu la scientifique tuddee le big rip. la grande déchirure. maanaam asamaan si molécules yi ñooy commencé di détaché wu. da ngay gis ni biddéew yi yàlla dafay delloo le néant absolu xam nga le néant. mooy neen moom lay indiwaat neen. alam bi yëpp daf koy delloo ci neen. mu nekk neen dara dootul nekk. dara dootul nekk léegi pour cela dafay commencer décomposer galaxies yi ngay gis. ñoo ngi taxaw ci beneen planète ñun bu ñuy tudd Ardu Zim bu rëy. dañuy dugg ci beneen univers. univers boobu mooy univers bu barzaq mooy univers yu yowmal xiyam. aljana univers boppam. bu ñu duggee ci univers boobu nag la ñuy taxaw nag di gis suñu univers ni ko yàlla di détruire nga gis nag planètes yi galaxies yi commencé disloqué wu di tas biddéew yi commencé di toj tay nekk ay gaz. nga gis gaz bi molécule gaz yi di décomposé wu nekk ay atomes nga gis atomes yi di casser libérer seen protons yeeg seen électrons yi nga gis électrons yeeg protons yooyu toj teef ne dellu nekkaat ci ay besoins de Higgs nekkaat ay particules de Gauss ay besoins de Gauss nekkaat le néant absolu delluwaat le néant absolu ñëpp gis ko ñu xam ne àddina bi ñu nekkoon c'est fini définitivement mais suuf si moom yàlla daf koy récupérer ginnaaw bi mu ko vidé. wa izal ardu muddat wa alxat maa fiha wa taqalat waaye nag wa azinat li rabbiha wa uqat wallaahi. donc yàlla daf koy récupérer moom suuf dafay mujj di boole ko ci aljana yi am yenn ci jaamam yi ñu fay dëkkee ci suuf bii parce que dafa jaamu yàlla dafa sàbbal yàlla moo tax moom day tax yàlla daf koy boole daf koy def ab aljanna am ñu fa dëkkee ci instant boobu nag la ñuy indi nag ci suuf boobu ci ardu boobu di ardu zimzim séparation bi soog a commencé ñu àtte nit ñi ba pare ñi war a dem aljanna jaar ni dem fa ñi war a dem jahannama jaar ni dem fa ñi war a dem safara nag ñu lonk leen ay jéng ak i chaîne xëcc leen dëgtëre leen jëme jahannama ñuy dem ba ñu indi leen ba ñu sukk tiim aljanna safara tiim jahannama ci li ñu soog a gëmee ni dëgg-dëgg yàlla daf ñu nar a dugal fii ko parce que ñoom dañ naan noo xam naa ni mën na nekk yàlla daf ñuy tiital rek mais duñu fi dugal quand même ñu bëmax leen biir jahannama la ilaha illallah yàlla ci yàlla musal amiin wala iyaazu billah ñu leen bëmaxee biir jahannama nag nga gis ñu chuté ndeysaan xam nga jahannama ci boppam ay xeer la mais terrain bi dafa accidenté nekkul foofu fu tàlli foo xam da ngay nangi dox di dem déedéet ay terrain da ngay jafandu fii yéeg fii lonku tànk fii noonu nga fay doxee moo tax yàlla di la wax nag foofu ñu nar a dëkki ji ñoom ni mu mel ci suratu kile alxataaka hadiisul gaashiya wujuuhum yawma izin xaasira aamilatun naasiba tasla naaran haamiya tusqaa min aynin aaniya laysa lahum taamun illaa min dariix laa yusminu wala yuxni min juu gis nga mu ne ñoom dinañ dikk ci bis bi nga xamante ni bis boobu di nga gis ay kanam yu lëndëm ndax tiit ak gàcce ak torox tànge boo xam ne dal na leen torox tànge ak gàcce boo xam ne dal na leen bis boobu gis nga seen kanam yi lëndëm ñu préparé wu fas yéene subir ay catastrophe yàlla mu ne ñu taxaw fas yéene pare pour subir ay catastrophe ñu sànni leen ci biir safara amiin foofu ci jaana boobu duñ fa naan lu dul ay dëtt
parce que tusqa min aynin aaniya. tusqa min aynin aaniya. wallaay ay dëtt la yoo xam ne ci seen yaram lay génne. maanaam ni leen sax jahannama di lakkee ndox yi ni muy baxee di seen yaram ñoom yi lay jóge. di xelleeku day topp xur yi dem nekk benn déeg moom la ñuy daw sëggaat di ko naan nii comme ay jur. mais day mel ni métal day mel ni maanaam betteex boo baxal ba mu ndox nekk ndox. noonu lay nirool mais bu ñëwee kanam dañ koy naan mal parce que dañuy mar bu méttee boo xam ne dafay tàng. mu ni non déggoo li ma la dafa mel ni betteex boo baxal ba mu nekk ndox. nga koy naan. mais parce que da ngay xam nga kuy capable naan loolu mooy mar bi mu mar ëpp na métti na. non attanatu ko. ba attanatu ko mais terewul lu nekk liquide rek da koy naan lépp luy liquide rek da koy naan mais boobu mu nekk weñ gu ñu baxal ba mu nekk liquide mais l'essentiel da koy naan parce que au moins mu ngi am espoir ni lii su ma ko naanee même bu dee benn toq fraîcheur sax dana ma ko jox ci sama xol bi ndax mar bu métti bi ñu nekkee. laysa lahum taamun illa min dari. waaw garab yi lekk ay dég la. mag ñi dañ ko tuddee xum-xum. waaw moom la ñuy wax zaqum. garab gi mu ngi tudd zaqum mi ngi sax ci digg jahanama bu doom yi boo ko gisee comme ay bopp seytaane maanaam da ngay gis ku ñëw bu jub garab gi sax wëlbati ko daw ndax ñaawaayu doom bi mais xiif ngay xiif boo xam ni. foog mu jéem a lekk. quand même n'empêche que dina ñëwaat. day daw ba fële dellu si waat bu dellu si waatee. buy dagg doom yi da koy xëtt yaram bi da koy daggate. mais tout ça nag mi ngi ànd ak souffrance su lakk gi. da koy dagg sàqami ko muy xotti gémmiñ gi mu koy wan te nag du ko yokk duuf du ko reggal. waaw da lay yokk xiif maanaam bu ñu lekkee loolu. da leen di yokk xiif. waaye du leen reggal. du leen reggal du leen engraissé noonu la ñuy nekk biir jahannama fa ammaa laziina shaqu fa fi naari lahum fiihaa zafirun wa shahiiq. yàlla mooy da nga fay dégg ay jooy ngay dégg ñu koy yef bu ñu nekkee biir jahannama ak ay sanglo maanaam ay wonk ak ay jooy ndax ñi leen safara si di lakkee seen yaram yi dafay baax. wa izaa ulquu fiihaa sami'uu lahaa shahiiqan wa hiya tafuur ñuy baax xam nga firiwul yi dañoo nekk ci biir safara soo xam dafay baax mais moom ñoom ci seen bopp ñooy baax dañuy baax seen xol bi day tëf ba ci gorge bi nii di delluwaat seen poumon yi da ngay dégg mu am box poumon yi mooy baax di baax moo tax mu ni ñoom dañuy baax wa izaa ulquu fiihaa sami'uu lahaa shahiiqan wa hiya tafuur ñuy boxi moo tax du ñu mën a yuuxu jooy yi ngay dégg parce que xam nga pour que nit ci yuuxu les muscles intercostaux yi nga xam ne mooy contacter le corps thoracique bi waaye mooy tax sa dënn bi am force bu mën a. muscles yooyu dafa lakk ba fondre poumon yi gaz yi ñu ci nekk safara si nekk ci biir gaz bi moom lay génnee moo tax bu yuuxu noonu nga dégg dafay yuuxu benn yuuxu boo xam benn cri lay doon noonu la ñuy yuuxoo loolu ngay dégg ak noonu rek lay def noonu la ñuy yuuxoo parce que en réalité safara bi mooy génn day mel ni day compressé ndax li muy bax ci biir chair bi. bu ko defee noonu la ñuy baxee ci biir jaxanama nekk foofu di lakk di baagante diggante zaqum ak dex googu nga xam ne moom la ñuy naan. pendant des milliards et des milliards de siècles ay milliards d'années xaw tuuti dañuy toj. xaw tuuti dañuy exploser ndax ni seen yaram yi di boo xam mais ak rage mi ñuy àndal parce que da ngay dañuy mer ñu nekk biir safara ànd ak bépp xeetu douleur bépp xeetu métit day nekk ci ñoom maanaam tey jii da nga am bëñ buy metti am nopp buy metti am bët yu metti am xol buy metti am oom yu metti am digg luy metti am bopp buy metti ba pare nag nekk biir safara xam nga douleur yi ma la wax benn bu ci nekk dootoo tal dara ci àddina wallaay imagine nag nga boole yëpp ba pare boole koog nag nekk biir jaxanama di dox dañuy ñaan Malik waxal sa borom mu rey ñu ñoom ñu nekk jaxanama Malikul niiraan mi gàdde safara Malik mi gàdde jaxanama Malik waxal sa borom mu rey ñu benn yoon Malik waxal sa borom mu rey ñu mu jeex loolu rek la ñuy ñaan mais Malik du leen tontu loolu ñoom dinañ ci nekk ay milliards d'années ay milliards de siècles. Malik waxal sa borom mu rey ñu. parce que ñoom liñ bëgg mooy dee mu jeex quoi. buñ ko defee lu yàgg a yàgg ci la leen Malik soog di tontu ni leen bu leen ma interpellé te bu leen ma woowati yéen fi ngeen di sax ba faw ñu bàyyi Malik. yàlla rey ñu benn yoon mu jeex yàlla rey ñu benn yoon mu jeex
parce que safara si ñuy dund noonu mënuñu ko supporter dañuy jéem a yéeg di génn da ngay gis ñuy yéeg nekkee bi jaanama parce que mënoo toog foog nga jéem quand même ci seekan yow mënoo ko mais da ngay jéem quand même da ngay gis kuy jéem a yéeg dañ koy bàyyi muy yéeg coono bi muy daj ci yéeg gi mooy gën a metti safara si mu nekk. la ilaha illallah. mais quand même day jéem buy jafandoo dafay mel ni ci ay paaka lay jàppandu yu ñaw. yoo xam dañuy xotti loxo yi muy jafandu quand même da ngay gis ni seen tuñ yi day clipsé wu day dem ba kole dootu mën a tijjeeku moo tax da ngay dégg yooyu la ñuy def parce que dootuñu mën a ubbi seen gémmiñ ñi waa dootuñu ko mën moo tax dañuy won ko rek zafir wa shahiq yàlla mu ne yooyu la ñuy def ay sanglo ñenn ñi noonu la ñuy yuux bu ñuy yéegee yéeg ba ci kaw ci cat Malick da koy këdd da koy wéq rek mu waddaat mu kalaw law yi waddaat lu sore bu jógee rek day jóg rek tàmbali yéegaat di jéem quand même noonu rek lay jàppoo du bàyyi léeg-léeg mu daw mar wi mënut ko supporter mu ut benn particule ndox rek ngay wër yow benn particule ndox toq ndox boo xam ne di nga ko mën a ñaas ci sa làmmiñ wi rek mu xaw a niroog luy tooyal sa xol. moo tax dañuy wër liquide mais tef li liquide boobu rek fu nekk mooy lii dañuy wàcc seen yaram yi rek di xelleeku di dem foofu loolu rek fi ne moom la ñuy dem di ko naanaat naan gi ñu koy naanaat dafay alimenté waat seen yaram pour que ñu gën a mën a lakkaat muy tooy. la ilaha illallah. ñu koy bàyyi bu ñu demee zëqum lekkaat la ñuy lekk du leen suurloo da leen di yokk xiif ba pare da leen di gën a jeexal ba pare dafay alimenté waat seen yaram pour safara gën leen a mën a lakk. da ngay gis koo xamante ni si deru bopp bi danaan charette teggeeku gis der bi day arraché wu xam nga bu ñu taxawee déjà seen jahannama ak sorewaayam. avant ñu ciy dugg am ñoo xam ne ferñeentu safara rek moo leen di rob rek ñun kukk. wa izaa ra'aw min makaanin ba'iidin sami'uu lahaa sayqan. dafa leen génn taxayusan waaw dañ ko bu ñuy dégg safara de loin dañuy dégg sa fureur riir mi riir moo xam ne boo ko déggee rek yow sa àddina day tukki riir bi rek riiru jahannama rek boo koy dégg rek mënatoo ko supporter te ay millions de kilomètres la leen di sori en ñuy gis ferñeent yi naan tay ferñeent yi day toll ni giléem dafay romb ay nit ñi rek vif su ñëw ñun kukk noonu la ñuy nekkee biir jahannama commencé sey yaa waylanaa ay waay ñun de ñun pertaange ñeel nañu innaa kunnaa mina zaalimiin ay waay ñun de innaa kunnaa mina zaalimiina bokkoon nañ ci tooñ loolu ñuy topp di ko répété ñoom di ko wax ay waay yaa waylanaa di ko wax ba yàlla nee na nekk fa di lakk ba mujj gi ma lakk leen di leen lakk fi nit di am espoir kon ni ñi nekk safara dana mas a jeex c'est ça la preuve kon dafay mel ni jahannama ginnaaw des milliards et des milliards de siècles dina mas a jeex yàlla mu ne duñu dañ ci di wax loolu tilka daxwaahum loolu rek mooy nekk seen wax yi ñuy wax ñoom ba man yàlla ma lakk leen ba moissonné leen ba ñu maanaam nu ma ko mën a waxee loolu dëbb leen ba ñu mokk ba tuuti wal leen ba ñu nooy ba jeex tàkk ba disparaître totalement maanaam noonu la ñuy def ñoom joo jahannam am na ñu wax ne ñu nekk sawar xam nga dañuy mujj génn yàlla mu ne dama leen di mujj wal ba ñu nooy lakk gi safara da leen di lakk di leen wal ak pression yi parce que safara dafa ay pression maanaam day mel ni bu nekkee jahannama dafay mel ni ay milliards de tonnes moo tegu ci kawam yaram bi dañ koy teg ci dañ koy defal lu lay bës di ko nal pression yooyu ak lakku safara gi moo leen di lakk ñuy mujj di tuuti di ndaw dañuy mujj di tuuti ñoom ñu ne safara di lakk ñuy ndaw pendant des milliards de siècles nag ñuy ndaw di tuuti ba mujj ndaw ba moissonné wu complètement ba jeex xasidan xaamidina wala yàlla wax tilka daxwaahum hattaa ja'alnaahum xasidan xaamidina ba mu mujj moissonné leen éteindre leen fay leen ñu soog a jeex ñi nekk jahannama soog a jeex jaga loolu mooy safara si nga xamante ni si moom la ñu yàlla di wattuloo mu ne waaye defuma ko ludul ngir ñi nga xam ne dañoo weddi seen borom ak di màgg-màggalu di rëy rëylu ci kaw suuf
yàlla nañu yàlla musal ci jahannam. amiin yaa rabbal aalamiin. yàlla nañu yàlla musal ci safara. amiin yàlla nañu ci musal bépp nit sax faaf. yaa rabbal aalamiin. yàlla nañu ci musal ñëpp waaye nag wax nañ ni ñooy ëpp jahannama ñooy ëpp safara Yaajuuj ak Maajuuj la. Yaajuuj ak Maajuuj. waaw ñooñu lay doon maanaam du nit ñi ñoo fay gën a bëri dina bëri nit mais jinne yi. ak Yaajuuj ak Maajuuj. ñooy ëpp nit ñi. xam nga kon dinañ am espoir ne mën naa am. ñu mucc ci ñun. ñu bare ci ñun danañ ci mucc boobu. ñu bare ci ñun danañ ci mucc parce que ñay fees safara daal ñaar ñii lay gën a doon. Yaajuuj ak Maajuuj ak jinne yi parce que jinne yi dañoo ëpp. waaw lu bari sax ëpp nañ ñu lu bari. dañoo ëpp lu bare. te lu bare ci jinne yi ay saay-saay lañ. nit ki ni ñu bare kéefër jinne yi lañ gën a bare kéefër. ñii ñu sur 8 milliards am nañ 2 milliards de musulmans de croyants. wala 3 milliards de croyants maanaam boo jëlee musulmans yi chrétiens yi. mën nga ni à peu près 4 milliards. mais li ci des yëpp gëmuñu dara ay animistes la ñëw ak ay athées. kon donc mën nga ni bu musulmans yi di 2 milliards chrétiens yi di 2 milliards je crois. n'est-ce pas loolu non musulmans yi 1 milliard. et quelques chrétiens yi 2 milliards si je me trompe pas. waaw en tout cas daal ñun au moins 4 milliards duñ ko mat. entre musulmans ak chrétien. ak ñi nga xam ne gëm nañu yàlla. am yaakaar ñun ñëpp yàlla mën nañoo jéggal ñun ñëpp ci yërmande yàlla ak mbaaxam. ba bépp nit bu gëm yàlla rek mu di nga mujj texe. aljana yi nag mën naa bañ a tolloo. niveau yi mën naa bañ a tolloo. waaye bul jàpp ni rek jullit kese rek mooy dem aljanna. bul jàpp loolu. yàlla xamuloo li muy def yërmande yàlla yaatu na. te yàlla moo xam ne ci xolu jaamam. moo xam ne xol kullal xalqi xad wasiat. kullal min xalq faajirin wa mutiin. zahidin baari sa maam Cheikh Alhaji Baay loolu la wax. mu ngi noonu donc kon yàlla mën na dugal aljanna ku ne koo xam ak koo xamul bul jàpp ni kon jullit ku dul jullit rek maa nga fële déedéet ñeneen mën nañoo dugg aljanna donc képp am na ñuy wax ni képp ku gëm yàlla rek bépp xol boo xam ne gëm yàlla mi ngi ci mën ngaa subir ay catastrophe yow ba xiyaam daj ay coono daj ay fitna mais à la fin yàlla moo lay mujj ram nga dem aljanna. am na ñu wax loolu. képp nit boo xam ne gëm ni yàlla am na réellement. dans son cœur. yàlla dina ko ram mu dem aljanna. mais mën na nekk peut-être bala nga caa àgg nga tañaxi ci yomal xiyaam. wala tuutal foofu. boole xam nga dugg safara ak mbugal bokkul. waaw du benn. ñu bare dañ ciy def erreur bu yàlla waxee dana jot mbugal damay faral di wax naa ne nit ñi firikati alxuraan yi bis bu nekk dañuy waxal yàlla lu bokkul te duñ ko yëg. parce que dañuy jàng aaya bi ni yàlla nee na wax seen dégg-dégg ñoom wax seen ñoom niñ ko déggee rek waxee ko noonu yàlla nee na ñooñ dinañ jot mbugal nga ne yàlla nee na ñooñ dinañ dem safara. te jot mbugal la yàlla wax. yéen jot mbugal la yàlla wax. yamal fi yàlla wax parce que yàlla xam na li muy wax xam na li muy wax. waaw dëgg dinañ dugg safara bu ko bëggee wax da koy wax. dinañ jot mbugal dina ko wax. danañ dajeeg seen merum borom danañ dajeeg seen rëbbum borom yooyu yëpp bu ko tuddee dem safara yow bu yàlla neewul dugg jahanama rek yow bul tudd baat boobu parce que yàlla mën na mbugalee nit nu ne jaamam nu ne. waaw am na koo xam ne mbugalam ci àddina la. am na koo xam mbugalam bàmmeel la. am na koo xam mbugalam yowmal xiyaam la. am na koo xam ne mbugalam mooy dugg jahanama rek boole ci. nag yàlla nag dana wax catégorie yëpp dana dajeeg morom boromam dana dajeeg musibam sa borom dana dajeeg mbugalum boromam. dana dajeeg rëbbum boromam. yooyu yëpp xeetu mbugal la yoo xam ne maandu ca bu ko tuddee dem safara. donc loolu c'est important yàlla nag bu ñu dajalee yowmal xiyaam yi ñëpp incha allahu. yàlla na jéggal ñu. bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñun ñëpp ñu mujj daje aljanna. amiin ci kanamu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. amiin Haaj Njaga loolu. macha allah am na solo xaaj ma jama. xam naa ne sunu gars yi sax ñu ngi taxaw war a def benn plateau spécial Mamadou Boub ak Oustaz Daouda Mbaye ci xam nga télé bi am na juróomi at ci ren. waaw mu ngi am juróomi at le 14 septembre bi passé la am juróomi at moom télévision bi. ñu di ko feete ak di ko màggal ci jamono yi boobu ña nga ca Fass waaye ñu ngi ko doon def fii macha allah plateau boobu lañ koy defaat Oustaz Daouda Mbaye ak El Hadj Mamadou boobu ñoo koy amal léegi ci kanam tuuti incha allahu taala waaye en tout cas. ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci jàkkaarloo ak yow te doon la namm lool nag macha allah waaye di jaajëfal tam mbooleem pèlerin yi nga xam ni. ñoo àndoon ak ñoom demoon Fass ziyaare ji woon borom Fass
Cheikh Sidi Ahmad Tijani yal na yàlla nangul ñu fa tabarakallah ak mboolem ñi nga xam ne demoon na ñëpp Babacar Kassé daje nañu fa ak ñoom professeur Cheikh Ahmad Tijani Kébé ñoom ñëpp demoon nañ ca sang ba ca gàmmuwaat ba macha allah taala mu am solo lool ak mboolem ñi nga xam daje nañ fa ak ñoom jaajëfal nag bu baax waa Xalima Voyage jaajëfal Malikia TV ndax gungeen nañu gunge bu am solo gis ngeen dund ngeen gàmmuwaat bi en direct dund itam émission Xalima ngeen dund ko foofu en direct macha allah leen rek moo ñu manqué mooy alkawnu bi bëggoon nañ ko def en direct ak juma mu ba ak leeru juma bi. j'en profite pour wax ne université virtuelle de professeur Madiama Fall. commencé na. bi ñu doon ubbi nañ ko commencé nañ ko nit ñi mën nañ ci inscrire di ngeen gis après ci kanam tuuti affiche publicité yeeg numéro yi ngeen di mën a woote pour mën cee inscrire. gars yi ñu ngi koy laajte nag bu baax a baax. waaw dañ ko bëgg a def bu gën a mucc ayib boo xamante ni si nit ki dina mën a am li mu bëgg njànge ko ci façon bi mu ko bëggee bu leer naññ dans sa tête ci diir bu gàtt. nga comprendre lu bëri ci l'astronomie nga comprendre lu bëri ci psychologie ci biologie nga maîtriser lu bëri ci histoire ak leneen domaine yëpp incha allah dinañ ko jàngale foofu kii bu neex lay doon cours yu neex lay